waaw xale bi sama doomu wujj la. sama doomu wujj la moom daanaka sax tey génnul parce que man bi ma koy mujjee gis maa ngi wàcc fii di roon ndox mu duggee si mbedd mi di dugg solul daal ma ne ko buri duggal si biir naaj bi dafa tàng nga dem sol daal si laa ko gëj a gisee nag léegi yaayam mi ngi nelaw bi ñuy añ nag ma ne yaayam ana buri mu ne ma day nelaw mu tibbal ko moo añ si bool bi ba ma jël sa benn carotte tegal ko nii de dafa bëgg carotte bi ñu añee nag ñun ñëpp ñu ngi tëdd di nelaw bi ma yeewoo nag laa fekk yaayam mu toog fii moo teg fii di attaaya après ñu toog noonu di waxtaan ba mu yàgg yaayam yónni xale yi ne ani buri ñu ne ko mi ngi fee kër ñoom maam jaara kër turandoom bi ma ne ko buri le dafa bëgg kër ñoom maam jaara après ñu góor la 2 ans yi sa manqué na ñu continuer waat suñu waxtaan di attaaya ba mu yàgg yaayam laajte waat ko ñu ne dafa ànd ak maam Bousso nekk maam Bousso boobu mi ngi si biir néegi si biir nii ñu daal toog ba mu yàgg maam Bousso génn ñu ne ko yow ñu defe na ay 6 heures yooyu ñu ne ko yow ñu defee ne buri yow la àndal mu ne déedéet après ñu daal di jóg nag di ko wër ci kaw waaw ñuy wër ñun ñëpp waa koñ bi kenn desul fu ne ñu dugg fa di wër ñu ne est-ce que nëbbuñu ko ñu ne déedéet nëbbuñu ko de ndax ku ko doon nëbbu ba timis jot di nga ko indi ñuy wër di wër fu ne ñu dugg fa ba mu yàgg papa woo ma ne ma ñibbisi leen mais suñu benn dëkkandoo suñu benn goro bu dëkk fii moo doomam moom bâtiment biñ ko reyee tey nag bi mu àndee sama jarbaatu jëkkër bi mu ne ko nañ dugg fii waaw ci bâtiment bi sama jarbaatu jëkkër bi foofu kenn déggu wala kenn dëkku dend naa kër waaye kenn dugg si bâtiment bi pareegul tey nag sama jarbaatu jëkkër bi ne ko kii le fii mënu fee dugg indi boppam xaaral ma dem léegi nag maire bi moom si la duggee ba ci biir ba ci néeg yu mujj yi nee na si la ko fekkee mu tëdd nag ba di fees dell ak suuf après nag si la ko dénoncé nag ñu daal ne ñëw leen feeñ na nan la ko fekkee mu mel ko waaw nee na moom daf ko fekk rek mu tëdd daal waaw waaye yaram bi daal nee na moom dara kii yu ci daal kanam gi daal moo fees dell ak suuf mu dem wala dañ ko rey wala waxaguñ loolu de wax dëgg yàlla mais faatu waaw après si lañ woowee police ak sappoor mu jël si ko yóbbu ko papa ma mooy papaam waaw xale bi moom wax dëgg yàlla amul woon problème weeru jafe-jafe moom wax dëgg yàlla amul woon benn problème wax dëgg yàlla waaw ngeen di wër lu seen xel nekkoon ñun dañu yaakaaru ne dañ ko nëbbu parce que des fois fii dañuy tooñee noonu daal bu ñuy wër xale rek ñu nëbbu ko parce que dañ naan da ngeen di nekk seen xale yi day leen xool xale yi yooyu loolu lañ foogoon daal jàppuñu woon séentuwuñ ci woon lii daal waaw séentuwuñ ci woon rey bi ñu ko rey séentuwuñ waaye dañuy ñaan daal nañu suñ borom jàppale rek ba niital ñu daal ki ko def parce que metti na trop xale bi xamul dara boo xam sa leerul 2 ans yi sa manqué na waaw loolu daal lañuy ñaan yàlla ñaaw na trop ñaaw na moom ndax lii musul am sa si koñ bi musul fi am ñaaw na trop ñu ngi ñaan daal ku ñu si mën a jàppale yàlla niital ñu ki ko def yàlla teg si loxo si bak Serigne Touba metti rek naqar daal lañ am koñ bi yëpp wax dëgg yàlla kenn ñëpp a ñëw waaw ñëpp a ñëw kenn naqar daal lañ am waaw ci gàttal naqar daal lañ am Fatou lañ tudd no tudd man Khady Diakhoum fa nan nga ci moom man tantaam laa nga yaayam yéen a bokk waaw sa yaayam sama wujj la waaw ñoo bokk borom kër waaw yow nga sànni ci ay cadre rek waaw xale bi de sama kii la bàjjanam laa mag tur bi Marème Ba kii papaam ñoo bokk ndey ak baay mooy xale bu ndaw nag wax dëgg yàlla ñaar at rek yu manqué weer rek ci la toll man damaa toog léegi rek kii ne ma sama doom bu jigéen faat ni ma yaay buri de dafa réer ma ne ko réer mun ma waaw nes tuuti rek ñu daal di woote waat daal ni buri de feeñ na waa ni mu feeñee rafetul ma ne loolu doy na waar kon de jóg jot na ci laa daal jóge maak sama dëkkandoo yi ñu ñëw ndaka noonu ci tabax bee fan ko fekk daal dañ ko war a daal dëpp ko waaw xam naa daal xam nga mag moom yéen wax di wax ndax mag day rafetal sama aaw yaay moom moo fa demoon ku ne wax mère Thiara Ngom naan mag de su mag day ñaaw njort xale ak wëru mag du bokk naa dugg ci tabax yi rek ma xool ci la duggee nag léegi ba ci tabax bu mujj ba ca la fekk ñu def ko lan koy def waaye xam nga tamit nit duñ ko def façon def boo xam ne nga di ko leeral lu mel ni ndeyam wala leneen ndax doom dafa saf ci xol waaye daal ñaaw na daal li ñuy sàkku xanaa kay ñu def liggéey bi ba suñ borom tegal ñu ci loxo ci barke sëñ Touba ndaxte lii suñ ko bàyyee nii rek mu sedd ëllëg nañ defaat leneen parce que ñaaw na daal en tout cas waaw yaay moom ma nga ne toog xale bi ba ma buri ba waaw ñoom naka daan fooyee ci tabax yi di demee déedéet ñoom fii mosuñu fee dem moom c'est que kër gi sama ñetteel papa bi fi lay dugg ak këru mbàkke bi ak nii rek si boutique beeg yii ñoom fi la ñuy kii en général fi la ñuy wër ak kër geeg yooyu rek mais xale bu ndaw ñaari at yu manqué weer rek ci la moom la am waaw noonu daal la fa demee. ban façon ban kii ngeen yaakaar ne ci la faatu. maanaam loolu
loolu moom sama aaw yaay moom moo ko xam parce que moom moo fa dem ba mu ko gisee daa dem woyu fii benn mbàkk ni ko kaay xoolal ma ko waaw loolu moom li nga ko xoolee lu mu la ci wax yow loo mën a nettali rek loolu moom wax dëgg yàlla daal nee naa daal daa fekk en tout cas daal moom moo ko mën a leer ndax moo ko gis mag daal du wax lépp ndax njaboot gee tax mën naa nekk de waaye moom daa xam moom gis na ko daal ba yëngal ko ba ki fekk ñu dëpp ko taq na suuf di ci des nag moom moo ko xam waaye xam nga njaboot doo ko leeral lépp maanaam dafa am ñu ne ko fekk ko na ko violé ko demé noonu góor des na ko violé góor buri ngay wax buri moo buri góor la waaw góor la waaw xale bu góor la loolu rek nga ci xam waaw loolu daal laa ci xam loo ci yokkaat rek loo xamaat loo mën a wax xanaa daal ñu jàpp lañu rek mu feeñ parce que tamit wax dëgg yàlla ku sañoon jigéen bu jur doom ëllëg nga ñaan yàlla ëllëg sa doom aw la waaye amaanaa ci amin yu ñaaw yi dafay war a jóg parce que lii dafay affaire yi ñaaw na kenn xamul nu mu demee. léegi ana xale bi ñëw bi. xale bi sappoor moo fi nekkoon ak gendarmerie ñoom ñoo fi nekk ñoo def seen liggéey après dem na papa ji moo dugg noonu léegi di jooy papa ji mi ci mbedd mi. papa moom la yóbbu woon. attention. noo koy dundee yow yaay xale bi muy buri moom ñu faat ma. buri tey de nelaw la yendoo. yow yaay. tey daanaka nelaw la yendoo. di ñaan ndogalu yàlla rek. 6 heures bi melal basang gi mi ngi fi. ma ne ko Jogo Njaay xale bi nekk ci man dama nga xoolal ma buri ma ngay toog di fofoo ma ne ko ginnaaw mu nga kër maam jaar dinaa ko fa bàyyi. daan génn lu bëri. fii rek la daan fooy suñ kër gi ñu takkaloo kër gaa ngi nii foofu du fa jóg foofu rek la daan fooy man ko ginnaaw mi ngi foofu de bàyyi ko foofu mu toog fofoo far noonu ñu ni buri de néewu fa. ma ne kon xam naa kon day ne kër yaay jaara wala aajeen ma dem aajeen kër yaay jaara wër gisuñu kenn wër ba sonn gisuñu kenn ci lañ daal ñu feeñ na ci tabax yi. luñ la wax buñ feeñee. man kay xaw ma sax luñ wax man boobu daanaka damaa jaxasoo ba nekkatuma daal. ndax yaay doom bi. boobu xamatuma nuñ expliqué nu mu doon dundee yow ak xanaa taq ma doom nag. doom ji ma am moo ma ci gën a taq. ñaaw na doom ji ma am moo ma ci gën a taq dus bi sax dama ciy fekk. bu jigi dañ naa ma yow foo jëm yóbbaale ko yow nga xam sa doom bu masaana fer fi nga ko daan bàyyi waaye buri yow foo jëm yóbbaale ko fa. bi nga ko yëgee. déggoo man bi ma ko yëgee àndatuma parce que man damaa jaxasoo daal xaw ma daal lu ma doon def sax. fàttali ñu tur bi. Njole. loo ciy yokk rek. xanaa ñu jàppale ñu rek daal jàpp na suñu sañoon daal moom xale bi lu ko faat daañu ko xam bëgg nañoo xam daal lu ko faat ak anam bu mu faatoo bëgg nañ ko xam ndax xale bi xale la koo xam ne mu amagoo sax ñaari at manqué na benn weer ngay xale bu ndaw ñu def la jëfinu ñaaw suñu sañoon daal dañu jàppale jëfin bi xanaa faat xale bi faat bu ñaaw rek xale bu ndaw nag xale bi fañ ko dugal yóbbu ko boppam dafay ci biir lañ ko dugal te biir bi la néeg ba mujj fa lañ dugal xale ci bâtiment boo xam ne terrasse la kon demin wañ faatin ñu ñaaw na lool nañu jàppale dimbaluñ ci xale def lañ ci enquête ba leer nañ boo xam ne daal di ci ko def daan ko xam waaw ndax ay jaboot lañ ay xale lañ te mënuñoo toog te jëf ji ko def bëgg nañ koo xam daal bëgg naa dañuy jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax waaw jàllale ko bu baax ñëpp daa jóg taxaw ji fàttali ñu tur bi Ndeye Ndiaye waaw